amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jaajëfal nañ leen suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci onde bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ñu àddu ci xibaar yi lee lu ñeel nag ki nga xam ne rek moom mooy Macky Sall mu mel ni sax moom journaliste bi di Pape Alé Niang daal dina yëkkati ay kàddu di wax nag lu jëm ci nag ci nu mun a yoree li nga xam ni moom mooy réew mi ndax seetlu nañu nag ay terme maanaam rek kàddu yu ci bari yi nga xam ni moom la ñuy yëkkati mooy nag jëm ci wàllu pression menace jàpp nit jàpp ko ci anam yoo xam ni tegoo ko fenn waaye itam di ko auditionné maanaam di ko laaj loo xam ni loolee jàpp nañu sax nag moom waruta woon nag yóbbu rek ba ci kanamu yoon di ko nag humilier maanaam rek di ko ñàkkal kersa jàpp ko tëcc bundu xatal ko daal di koy rek yóbbu ci loo xam ni rek tegoo ko fenn daal di koy dóor ab mandat de dépôt xañ ko nag liberté ak li nga xam nag moom mooy ab contrôle judiciaire maanaam di ko tekk gët waaye itam daal di koy takkal rek li nga xam ni moom mooy bracelet électronique bile ñu bañ a fàtt itam sax daal di koy faat wala rek daal di koy nëbb ba kenn dootu ko gisati mu mel ni nag régime mu Macky Sall bile noonu rek la tëddee ak nit ñi jamono ji. ba tey ci xibaar yi ñu àddu ci lu ñeel wàllu Prodac moom Alioune Tine daal dina ci rek àddu ginnaaw nag ba mu jàllee rek ci émission bu jury di am dimanche moomee nga xam ne rek moom moo nekk fondateur Afrikajom Center daal dina àddu ci lu toll nag ci ñaar fukk ak juróom-ñeenti milliards ci suñuy koppar yi nga xam ne rek tuddoon nañ ko ci atum 2018 yooyu mu wax ni rek ab problème la boo xam ni boobu ba léegi nag moom sotteegul benn yoon li ñuy laaj kay mooy ndax nag lu jëm ci wàllu diffamation maanaam wax loo xam ne rek dëggugul wala loo xam ne rek wóoru la te Ousmane Sonko rek daal di koy wax ki la di Mame Mbaye Niang ndax loolee itam war nañ koo mën a yàggal bu baax a baax ba ci séntu leneen waaye itam lu jëm ci wàllu audition yi ak audio yi nga xam ne rek ba ci vidéo yi nga xam ne rek tegoon nañ ko jëm ko ci kaw ci télévision yi ndax loolee dégg nañu rek benn ministre daal di ciy wax ci lu nu mel laaj bi kay mooy ndax boobee ba léegi tamit gouvernement bi daal dina ci àddu xoolaat saytuwaat ko bu baax a baax ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci moomee di Alioune Tine ba tey mi ngi daal di rek dellusiwaat di wax ni fi mu nekk ni suñu état de droit kon waruta doxee noonu moom Alioune Tine di dellusiwaat di xam leen nag sénégalais yi fi mu nekk nii soxla nañu nag ñu leeral leen bu baax a baax lu jëm nag ci ñaar fukk ak juróom-ñeenti milliards yi leen ci suñu koppar nga xam ne rek mooy mbiru Prodac bi mu leer suñuy nopp bu baax a baax ba ñu mën a xam yile koppar fu mu dugg ndax loolee fu mu nekk nii war na mën a nag leer ba tax na rumeur yi maanaam wax yi nga xam ni moom la ñuy dégg ci suuf sax nag ñu mën koo leeral gën a setal rek li nga xam ni moom mooy image yu Sénégal rawatina gis-gis bi ba ñeneen ñi sax am na confiance ci si ñun rawatina ci suñu njiit yi lee waaye nag procureur de la république moom itam dafa war a rek daal di tëddee njaxanaay ci mbir milee daal di wan ni nag sénégalais yi rek ñoom ñoo war a nag xam li nga xam ni moom lu moo jëm ci bile koppar te ñu tujjuti ci rek Mame Mbaye Niang ndax moo ko jël wala jëlu ko loolee nag ab laaj bu ñuy samp la rek di ko bëgg xam fi mu nekk ni daal baax na rek ngir ñu leeral nag jëm ci loolee ndax dëgg la waaw wala déet ndax fi mu nekk ni nag question yi bari na ndax kii sax des spécialistes bi nga xam ne rek moom day yëngatu ci wàllu laaj yi di Birahim Seck moom sax bind na ci ab livre nag daal di rek taxaw temb te moomee bañul benn yoon ñu laaj ko ci lu nu mel mu mel ni gis-gis bu yaatu bile Alioune Tine moo ko daal di fësal la